الناس فيهن يقول يمثلون كم ومن رحمة بالناس حجبه الناس عن رب الناس وسكن بجلده يمكن تكنتك يلا سيطان لك إذا فكر الله طبعا وإن توجه إليك الناس وتوجهت أنت الله إلى رب الناس نبعكم رب الناس بالجنة التي وعد المتقون الله أكبر نيت يقول لي كل قلت إبليس كل قلت إبليس إبليس كثير ويقول لي مؤمن ونقول قال جنة إبليس واجل السر في أبدا يجب حاجة فجأة تقول لنا كده وتوجه إليهما وتوجه هو الله إلى نفسه أو إلى أنفسهم فقرأه رب الناس إلى الناس الذي أبوه الناس والحجارة والعياذ بالله nee képp koo xam ne nit ñi dañu la gër seeti la bi ñu agsi ci yow nga wan leen sa bopp nëbb leen yàlla moo ne gis nga yàlla dana la toroxal lii te bu ko déggee daal ñoom ñëpp la yàlla di fàttal xabaar mais kon man dama jàpp ma ne billahi jamono bi ñu toll débat bi dafa war a teel ci sëriñ bi yéen daal defe naa ne sama taay maam di baax waxtaan fekk na xam nga yooyu la ko ñu lay génne waxtaan nañu ci mais tey actualité mooy diggante sëriñ ak taalibe la moo fi wax rek la ndax nangu ay at yu jafe mooy relation bi wala yàlla mooy relation bi sëriñ boo xam ne daal di daal di ragal yàq ñu bëri moo fa nekk dama ne bu nu yàq suñu baax bu nu naxante bu nu naxante bu yomal xiyaamate ñun ak ay nit la ñooy yem xam ngeen ci la ñu taxate nit yaa ngi doon la ko ko baaxee man noonu la ko waxee nga àndal ko nag si bàyyi yàlla kon nag bu nu dajee ci jotaay bi lu mu gàtt gàtt ñu doon waxtaan ak dëgg mooy yàlla macha allah bu fekkee ne ñu nekk ci boobu moo tax may sa gàtt yàlla jënd dëmm parce que c'est vrai léexuma kenn amuñu jot moom waaye ci biir am na ñoo xam ne sax mënu leen jóg yoonu ko di waane seen bëgg ko ca boobu gaañ dëgg la wala déet ah xamul lu la bon triche wala triche baax mais yàlla lu ay xalaat rek xam kon su ko defee ci biir jotaay bi mu ci génn triche nanu waxtaan yàlla ba kii leen tax parce que li ëpp ci nit ñi dañuy toog te moo am rek soo ko doon dégg yàlla nekk fa moo bàyyi kon su ko defee li ma bëgg waxtaane ci lu mu gàtt gàtt maa ngi bëgg ngeen may ma nopp may leen ma nopp jox ma xol yi xam nga ko leen bëgg fàtte ki nga xam ne bu amul woon kenn du am ah ki nga xam ne bu amul woon kenn du am waaye ci moom la jamono amee am na sa jamono amul bi jamono ñëwee si ko fekkee ko bu jamono dëgg dina koy bàyyi kooku mooy Rasulullah li nga ñëw nga xam ne fu juddoo
laajul terre à terre di fay buñ la laajee Moustapha mu juddoo neel mag wéy juróom imam Pape mu ngi génn àdduna muy Abdullah xamoon na booba mu ngi ci biiru yaay lu kii la ginnaaw bi mu juddoo ñu fekk ay at yu néew ndeyam ñu wax ci génn àdduna muy yaay léegi nga ci gën a daw yaram mooy yaay ci ëmb na ko bàyyi ko am ngay voyagé jël caravane parce que da ngay def commerce mais xoolal xaalis pas de base bu ngay def wala nga tudd jiwaat mu daal di def yàlla moom ko ci alquran léegi nag alimatu immi na mais bi mu immee muy nag fekk fi bàyyi ba ndax bàyyi ba génn na adduna bon jël na jëriñ boobu nag yaayam yàlla am na ñeenti at mooy que boobu nekkee gox dañu doon jël ay tool pour naaftal ñu fay leen ñu ñëwee ci dëkk bi ku ñu ne kii bàyyam dafa ne kalimaat bi yëpp yi ànd na dana ku sa bay duggul bu ñu la jëlee doo mën a am loo fayee Moustapha xoolal noonu lañ koy rombee noonu lañ koy rombee waaye xoolal Aliouma li muy ñëw ca mbaa am li mu ñëwee ku mu tudd buntam nga bañ ndax ñi gële lañu yor ñii ay fas lañu yor kon xeet nañu Aliouma indi baaxam tudd buntu ak lu mu tëj ak lu mu tëj ne ko yow day kii nga bëgg naa am bàyyi moo di léegi dox nañ ma bëgg naa imam Ousseynou ne ko yéen ñaari way ñàkk yi ngeen leen tàmbalee xoolal ba ñuy wëññee ko ci ñu jënd ko kaw ba ñu bàccee ko Alimatu Saadiya Alimatu Saadiya moo moom bi ñu ñëw raw fàtte te baax na yow xam nga lu tax leerul suul laay moo ci ñëw baax ma ba boole kaw bi ah moo ko ci digal Alimatu doon bu ñàkk jàpp ni mu yor lekk mu suul ñu amuñu meew mais mu ko tax mu ngi ñaax ci kër gi la jàpp ni lépp def na laa meew kii daf ci bopp ndeysaan di la ci gën a ci nag xale baa ngi màgg ci kër gi àdduna yow na ko miin na ko bëgg na ko dëkk bi yëpp yëg nañ ko xale baa ngi ànd ak ay borom yu sori ba bis nga bis rek ñu dugg ci àll ba ah wa axatat malaikatullah wa banna fi annahu qurana xoolal dañuy dox ci sax rek yëkk-yëkk benn yàlla yàq na leen rek nekk te fa ak ay après yi gars yi nga xalaate xoolal bu ñëw taxaw ba mu booloo ma xale nga taw mu ngi seen ji yoon ba di rasulullah lillahi ba nu ko jàpp lañu ko tëral soq ak qalbi wa uxrija minhu mudghah illa qabdihi sawda waaye nag xam nga mooy yu mel abi waxe suubiha maa lam tuta'rifu al-axbaar gaa maa ngi ko def kenn nelaw waa rek ñëwoon li may waxal ku ko rek moo tax nga ko rek xam ngeen ma liggéey ku ko rek moo tax nga ko rek Moustapha mala yi xool ci nit ñi dënd ba dënd lu doon yi ay kese wax kese amul liggéey moo tax ba pare te amul ci gàtt ma ne xoolal ci Moustapha la jëkk gars yi dañuy wax moo tax mu nekk tamit mu wax ci baax docteur yaa xoolal léegi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xoolal xam nga ña mu àndaloon dem nañu ci wala ne ay waay jàppatoo suñu xale ay waay suñu ànd doo ko jàppale wala dëkk bi yéen ba daje mais léegi-léegi rek gis nga dëkk bi yëpp gis nga di ko wër nga ñu ko gisee mën na ko dox ndax loo parce que ci kër
am na yow nekkoon moom ñaari at lañ ñu ngay jàpp gis mu ne ko doom yaa ngi ko tey ci say bopp ndax ko am bàyyi am nga yaay mu ngi bàyyi yaay xoolal mën nga xool fekk ci ba dëkk bu ñuy wax ak wax mënatu moom ci noonu nekk ci boobu la xëy àdduna mu daanu mu jël ruuba mu fasaa teg nga xoolal ko nekk gannaaw léegi moom nag yaay kat bi tàgg la yaay jógal kat bi tàgg la yaay ci déggul li xamul li xew mooy mu fasaa xamul lu xew yaay ci teel a ñu umul ay na bala ko mu abatiya yóbbuwul fekke ko gëstu yóbbu ko xibaar ba ak ci dafa mu jël ñoroon àgg ne ko ay ci ak wax kon nag ci Moustapha ci xoolal yàq ci ci kay tax bàyyi la maa ngi yow yàggul tuuti mën a ko mu tuuti jël lu mag tey waay kii jël naa jiwte kon kan la defee Abu Talib la def Abu Talib nag moo ko yor sallallahu alayhi wa sallam gis nga ni mu ko yoree mu nekk ak moom léegi nag ñeenti fi ak la am ñeenti ak yooyu nag yàlla ci biir yooyu Moustapha boobu day taxaw am na 40 ans ma ngay dem ca xootu Irak ba mu fa àggee day dugg ci biir rek kii jaww di kii toj di kii xul di kii ci xool asamaan di yëngu ci kàddu yàlla noonu la ñu nekkee woon nag ba ci ñàkk muy xool na naan yàlla màgg na ca ko xoolal wooteegul jékki-jékki rek benn góor bu rafet bu sell la buy jiw karaw baa nga wàcc mu jékki-jékki rek ne ci biir xul ci ne ko jàkkaw dafa jàkk mu ne assalaamu aleykum ya Muhammad ana Jibril wa anta rasul ila hadihi umma moom nga naan dégg absir ya Muhammad dégg man may Jibril ñëw ñu yàqal loolu dëgg jafe yow la boo ko tànn ko xool jaaxle foo taxaw mu bokk ko da ngeen egg waa jàngal moom lu mu doon ne xam-xam dafay am solo jàngal mu dafa ne dama dafa ne xaw lan lay jàng ñu sunu ko bi xam lu jàng mu ne ko jàngal jàng boobu mbokk ko ko ba ñu ne ci ñàkk mu ne ko yàq ne ko jàngal mu ko moom ne mu xamul jàngal mu mbokk ak mu ne mu ci toll ci jéem mu ko jàngal ko jàngal mu ne ko xamul jàngal ñepp jàngal ala ka di ko bis ñu ci gën di xamal ala ka di ko ala ikra wala ko xamal ko jàngal ko bi yëpp jàngal ko ci mooy jàngal sa bopp jàngal sa bopp mu xam sa bopp ak bi mu réer sa bopp ñàkk bi yëpp bàyyi ñu xalaat xel ci ma jëm ay maa ngi ñëw de tey yéen a neex de maa la ko wax neex na ba pare man de baax na ay jërëjëf naa mari Moustapha ana yéen Moustapha xamu leen xoolal jëmmi leen a koy yàq wala nga ne koy yàq man la tawee ñëpp ci la def la xam boo déggee maam moo tax ma ne gars yi maam moo da bokk ci
وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير للخير كله مرتئدا مما يرفضه ana nekk ci jóg ñëw foofu la ñu yëg xool leen te jógee intervenir jigéen la moo tax yéen war a am solo yéen xam seen bopp yàlla baax na te xam nañ seen bopp waaye du doon li dama ne islam lu mu andi ci adduna te dëkk taxaw te moo dëkk taxaw jigéen man dafa ñëw rek ak ci taaj foog nga laal am yow sax da ngaa ci maa ngi nee na xaw ma soogee laal ba ñu ne ko lu mu wax mu ngi naan sën bi loo nii sën bi loo nii sën bi loo nii sax boo ko xamante aywa sàngaleen ma ci ñu leen ci ci ma xam la loo xam ne day laal waaye xam moo tax sën bi nii mu ne
yow
ربنا الله خلق من الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا الله لله قل لك تمام dama ne pas boobu ñuy wax ba koy wax gis nga pas boo xam ne xeexoo ko koy li taxoon na moom ba toog nit ñi toog laa wax ba xam ne nga toog dafa bari façon xam ngeen loolu toog dafa bari façon waaye toog ci biir mooy toog ci yàlla lii toog dafa togoon ci yàlla
ak lu coono bi métti
mel ni man soog na wu rek am soog na wu rek am léegi nag coono bi saa na maa mu ko bañ a jàngoon déglu kenn yu ak nit ñi xoolal yàlla soog ba mu soog ne ko jàpp ne ko xoolal ñi xamul sa valeur kaa ma woon ne yaay jàpp moo xel bu ma la dal yaay ma woon ne yaay jàpp yaay ma woon ne yaay jàpp yow yaay jàpp waa pour ni ñu ko weddee di ko xoolal réer bu ci réer waaye xoolal mu ne ko kaay ma li ñaan la yóbbu la boo xam ne soo nekkee ci kaw dinaa la jaarale ci barax boo xam ne ñooñu xamuñu sa valeur nga xam yaay jàpp xoolal pour ci jëmoon ñaare léegi laa ko wàcc ci loolu ñu macha allah dégg nga ko dégg nga ko wax waa ñu gaay mu ngi dégg gaay loolu wax ñu ne mu la ñëw nga ci wax xoolal fekk yéen ñu ci ko teew xoolal ñun ñëpp ñu ci jiw la julli la mu xamaa taxaw ci kanam soo waroon a ñu ñoo la xam waaye ñu ci xaar ci la waaye boo ko soolee ne loolu mu ne gën a dem mu ngi dégg xam nga ne juróom jaane ca kaw xamaa ca kaw kursi ca kaw xamaa ca kaw xamaa kenn du la ànd la loolu ba muy dem mooy xam nga ko juróom mooy alquran wax kenn la xam nga lu ci la mu ne wax soxla yi mu ne wax ci biir jibril la ànd dégg nga ba dégg yàlla bëgg dégg nañu yàlla boo xam ne xocc dégg bu taxaw waaye kooku xoolal yàlla ñu naan suma tëddala فقدمنا وكان غاب قوسين او ادنى ويبقى الى ابيه ما اوحى رجالا من ما اوحى ما اوحى مصطفى يقول لنا مسلما مرتدى ترى الى ان تستمر من قابل الرجل لم تفرد ولا تفرد ولكن تربي رسول الله متى أم كتبت ولجان الرسول ما يجبها يرمز من عليه الصلاة والسلام هذا لما صار كيف نويا يموتوا كيف نويا يأتي الرحم متأثر يأتي في نار وهم مدرع نحن نقول لكم كما يعرف نحن نقول لكم خلاص يكون كلمة ما نسمع يعرف من ممكن اللي ما يلا والمخير من ما تكرروا من وجود يعتبر وأنا أقول يا الله يا أخي هذا صوتي لا تكرروا لا إله إلا الله يعني ليه يا مسلم يقول يا رجال هذا اللون في المجتمع حمد الله شوف لما قال المخرج الله اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب أبد يقربني إليك يا لما يحب يقول لو لما يخلص لما يخلص مصطفى محمد رجال محمد رجال نيجي نالا نملا نجوا مدرلا مدرلا نمكو كذا مدرلا ما يمكو مدرلا يا مدرلا ولا يمكو كله يا مدرلا ولا يمكو أنا مدرلا حبك أيوة كذا مدرلا نزل وحب من يحبك من يقول وحب أمر يقال إليك يقول متفق وجبت وخمس ما تسلم عليك الأمر وقل جميل مؤمن لما يخلق تقنيه من سبلها يمد الله وخلق تقنيه سبلها وقل ثم ما يتم معه ثم ما يتم معه Mame Samba Lahi
waaw dafa béy ci ko yàlla koy def man sama dafa bëggoon yàlla bëgg ci ak yàlla yi